mais tey xam naa ne patriote bi pôle bi judiciaire waxee jàpp nañu pour l'instant kaso bi 260 et quelques personnes yi xanaa nag foofu nag patriote war nañ xam ne ñii ñi ngi liggéey dañoo boolewul dara ki wax toujours moo ko samay vidéo toujours man leen justice bi mi ngi liggéey man leen yéen nit ñu fës ñi ngeen xam patriote yi moom feeg jàpp ñu woon Abdou Nguer patriote yi quoi feeg jàpp ñu woon Abdou Nguer rek ñoom fi ñu doon ni seen yoon nekk ci justice bi mais justice baa ngi jàpp surtout lu jëm ci alalu askan wi 260 quelques personnes 15 milliards nga récupéré ko. c'est saay si naan haute trahison bon kenn définir ko. donc xam nga ñi koy wax ñoo ko tey xam nañ li ñuy wax de ñoo ko tey am na ñoo xam ne nag bon peut-être xëy na xamuñu ko ay cuune lañ. mais am na ci saay soo xam ne ñoo ko tey. ñenn ci ñoom ñi nga xamante ni comme kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci ñoom am maanaam ñi leen yoral wàllu droit rek. xam nañ bu baax loolu. xam nañ ni haute trahison maanaam définir nañ ko wala définiruñ ko maanaam loolu du problème pour juge bi définir ko. lu tax man la du problème xam nga haute trahison xam nga ni man mii mën naa def haute trahison. parce que haute trahison day ñëw ci ñaari côté. haute trahison day ñëw ci dayo bi nit ki am maanaam statut bi nit ki am parce que soo xoolee sànq sëñ Moustapha mi la koy wax. tey jii par exemple su ma jëlee Macky Sall moom xam nga dañ ko fal. jox ko lépp code yëpp moo ko yor suñu code yëpp suñu secret yëpp moo ko yor. nga xam ne mën naa xëy jaay ñu. amaluñ ko sens interdit ñoo ko lépp ñoo ko yoral. kooku dayoom tax na maanaam benn trahison bu ko defee maanaam comme dafa nu ñu koy waxeeti dafa waat. ba pare li mu waat respecté wu ko. loolu en français simple mun nga ne trahison la. léegi trahison boobu lan moo koy yóbbu ci niveau haut. niveau haut mu nekk ñu ne haute trahison la. mooy dayo bi mu am moom. ak loolu lim mën a jural Sénégal. xam nga trahison tey jii mun naa wor kenn mais wor boobu sama digganteeg moom la fa la yem. léegi bu nekkee mbooloo nag nga wor. askan nga wor merci beaucoup aw askan nga xamante ni buñ nee askan soo déggee wala da ngay xam ne askan wi du ñi fi nekk kese. ñii ñëw kii nee na Moussa toi tu mérites des honneurs. On était très seuls pendant les élections de 2017 et 2018 à Lille. waaw ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar xaw ma kan la mais effectivement parce que xam nga yàlla dafa dogal parti bi muy samp Lille ci sama loxo la jaar. Pape la tudd. waaw Pape maa ngi koy bëggee maa ngi koy ziar bu baax loolu la yàlla dogal ñu nekk fa ak ñoom aussi ñoom ñu liggéey fa liggéey bu rafet. maa ngi leen di rendre hommage au passage. Tanor Niang. waa Tanor waaw xam naa ko bu baax ci patriote yu njëkk yi la maa ngi koy rendre hommage di rendraale hommage aussi ñoom Bamba Gueye ñoom Mam Marème ñoom Tidiane ñoom Badara sama gars yi nekk foofu daal xam nga du ndax loolu taxul a jóg émission bi. live bi mais dama leen di rendraale hommage parce que vraiment ay nit la yu nekkoon ci liggéey bi depuis le début. ba dara dul dara. ñu nekk ci di ngër-ngër yi ba tey affaire bi am nu mu toll. donc munuma waxtu du ma leen rendre hommage ak ñi ma fàtte ñëpp nañ ma baal damaa dugg ci lim ba pare mun ma ko eggalee nañ ma baal mais maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp waa Lille seen liggéey rafet na. ak ñoom grand nutrati fàtt waaw non nañ ma baal naa ko yemale foofu rek. mais au fait haute trahison déjà dama la wax haute trahison ci maanaam wet gi nga xamante ni ki jiite la ak dayo bi mu am. ci benn côté muy kan muy président de la république. ñu ñëwaat ci beneen côté ba tey ci même kii boobu ñu ne un militaire boo xamante ni dafa am niveau bu mu toll nga xam ne dafay mën na am ay information un militaire par exemple un chef de renseignement par exemple militaire jël suñuy renseignement yóbbu ko jox ko waa Mali du ma tudd sax waa Mali mais jox ko benn réew rek dañ ma jéggal jox ko beneen réew par exemple loolu haute trahison la aussi pourquoi parce que jëf ji li mu mën a impacter moom la ñuy xool li jëf ji mën a impacter maanaam danger bi mu mën a dugal ci réewum Sénégal loolu la ñuy xool nga ñëwaat ñu ne Moussa Ndir par exemple man xam nga man duma militaire civil la mais tey jii
en tant que par exemple imaginons ma nekk en tant que informaticien. may liggéey par exemple ci am benn projet de défense boo xam ne dama ciy liggéey en tant que informaticien loolu may ma mën a am accès ci yenn données yi. xam nga lu wax léegi ma jël données yooyu daal di koy jox ay réew yoo xam beneen réew par exemple. suñu ennemi. nga xam ne mën nañ suñu ennemi mën nañ cee jekkoo Sénégal loolu haute trahison la. pourtant man waatuma fenn na donc pour expliquer la rek ne la loolu du problème pour ñu kii ko loolu moom du problème Macky Sall li mu def boo ci jël haute trahison la li mu def lépp laa la wax gis nga li sa waay waxoon lii délit li ma la bëgg wax sànq mooy li mun a nekk délit ci Massamba wala Mademba loolu day nekk haute trahison direct ci Macky Sall. amul benn werante parce que jëf ji fu mu toll ak niveau bi mu toll loolu moo ko waral. nga gi léegi nag man vraiment dama am mbégte bu baax a baax. mbégte bu ma am mooy man musuma am problème bi peut-être yenn patriotes yu bëri am mooy justice ci instant bi ñu toll nii depuis bi gars yi ñëwee parce que gars yi xam naa leen. gars yi xam naa leen bu baax man je connais président Ousmane Sonko personnellement. ama donc ñoom dama xam ne ñoom bu ñu demee ba tànn ba jël tànn yi ñu war a tànn def seen première kii président Diomaye def première ñu kexeti mooy conseil kii bi parce que mooy président du ñu kexeti mooy présider de la magistrature. Bon, merci beaucoup de la magistrature léegi loolu noonu première réunion bi am ñu tabb liñ tabb man boobu laa ci pare man boobu laa xam ne liggéey bi mat na macha allah. léegi affaire justice dafa nekk loo xamante ni li ma yàgg a wax rek te loolu laa gëm affaire justice dafa nekk loo xamante ni affaire bu sérieuse la affaire bu doy waar la. gis nga man tey li ma kontaan li ma bégloo mooy man dafa am lu ma yàgg a défendre mooy magistrat yi en tout cas ñi fa nekk nii pour man ñu ngi def seen liggéey mais xëy na affaire yee bëri. te comme dafa bëri mënoo koo përëxee. mais xëy na bu maanaam lu ci jot rek man jàpp naa ne loolu ñoom dañ koy def te loolu lañ gis nii. te loolu noonu dama am mbégte parce que bi ma leen gisee xam nga lu ma njëkk a seetlu sëñ Moussa ci forme bi. gars yi 18h lañ ñu wax. heure locale. 18h ba mu jotee dañoo taxaw. commencé pile. wax dañoo commencé 18h pile dañoo commencé 18h pile damaa xool ñu commencé ma xool montre muy 18h pile. loolu ay mandarga la te lu raar la Sénégal conférence de presse loolu lu fa raar la. lu fa raar la te loolu nag ay mandarga la yu ama am solo man seen organisation ci forme bi rek déjà man daf ma neex. ñu dugg ci biir wax te li ñu wax ñun dofuñu ay nit lañ xam nañ gis nañ texte yi am na ci texte yoo xamante ni par exemple li muy laaj. maanaam ñoom dañ ko def maanaam parce que da ngay gis ku mer ne mais juge bi de ñoom de def nañu nu koy xeti waaye gars yi de génnee nañ leen am na ñoo xam ne 2 millions lañ cautionné xaw ma nañu bàyyi leen mais caution yi loolu yoon moo leen ko may déjà yoon moo leen may loolu te ñoom seen priorité ñoom wax nañ ko nee nañ mooy ñu recouvrer li nga xamante ni mooy xaalis Sénégal ñaar moo leen gënal ñuy remplir prison yi. beneen bi ci nekk moom mooy ne yow nit ki bu fekkente ne dafa cautionné nga téye xaalisam loolu taxul mu dem yoonam de. taxul mu dem yoonam ki ñu naan dafa cautionné 2 millions mu dem mais taxul mu dem yoonam c'est que lii dafay wone benn fonk bu ñu fonk doomu aadama. et ça c'est très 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 important. da ngay jàngale foofu da nga leen di won loo xam ne évidemment texte yee ko wax. mais aussi dafay won ne nit du ku ñuy yeew du ku ñuy tënk. nit boo koy yeew di ko tënk rek teg ko ci lu leer ni midi. waxuma na nag ñi teguñu ko ci lu leer mais bu leen texte yi waxee loolu moo tax ñoom biñ defee loolu ba pare nangu seen passeport ñi am passeport ne leen te dañuy ñëw di signer. ba keroog ñuy xoolaat dossiers yi ku mel ni am na ci benn waay boo xamante ni yoroon na pire dossier. ñu ngi wax naan contestation sérieuse am na ci. parce que effectivement jox na leen ay documents yoo xamante ni xëy na ñoom buñ ko saytoo mën nañ cee gis loo xamante ni mën naa aju ngooñ xëy na. waaw bi muy génn. mais waaw bi mu génnee
kontaanul moom ci boobu moom Tange bi mu génnee dox ma xool kanam gi. rassuré wul parce que gars yi nañ jël documents yi dinañ ci woo ay nit. am na nu muy demee ñu woo ci nit kooku ni maa ngi Nicaragua wala numéro bi existé wul. ay photocopie la ay noonu la demee nag c'est-à-dire que. loolu la xam nga dafa foogoon ne bu ñëwee day wone rek ñu ne ko wuy yow kay yow jox nga ma ay décharge ay ca très bien macha allah ay ca demal sa yoon. dossier clos. non du demee noonu. da ngay indi ñu ne texte yee ko wax contestation sérieuse ñu xool ne lii de moom kii na mais comme kii indi na ay affaire ci gis bi nii à première vue mën nañ ne lii de kii na xool ñaari dossier ñett gis ay signature ak yooyu ñu ne ko ok c'est bon léegi demal toogi. léegi nag ñu dugg ci biir nag gas ko. gis nga buñ ko gasee laay su boobaa sëñ Moussa. ñu koy waat. su boobaa lu bari dana leer. yaa ngi dégg léegi nag suñ ko gasee. voilà mais loolu nag man damaa jàpp ne ñun dañ cee amee ndam. parce que gis nga rupture comme li may wax rek président Diomaye li mu wax mu ne. plat bi ngeen commandé moo wex xat. son nii loolu rek moo ko tax a jóg. donc bu ñu waaw loolu la quoi te billaahi wallaahi wa taala man dama gëm gis nga projet bi. billaahi wallaahi tapote yi xam nga sax yaa ma gis may tapote di bës nii. comme daf loolu wallaahi dama gëm ne yàlla dina ma ko fay yomal xiyam. loolu lu ma gëm la man projet bi dama gëm ne jaamu yàlla bu wóor a wóor la parce que dañu fekk aw askan. ñu njatt leen njatt leen bëgg leen a rendi. yaa ngi dëgg. yàlla dogal ñu am ku mel ni Ousmane Sonko mu ñëw. munta wax boppam. yaa ngi may dëgg munul wax boppam am na lu mu ñu sànni mais am na ci loo xam ne ñun ñoo ko mën a wax. nga jóg ma jóg keneen jóg ñu taxaw ci loolu. loolu jaamu yàlla gënu ko kawe wallaahi azim. man loolu laa mës a gëm. te dama ko daan wax sama gars yi parce que man xam nga boo xoolee ma réew mi mu fi nekkee gars yu bëri ci daayira lañ ma xam nga ay politique yi kenn xalaatu ko woon ne man danaa ko def. mais dañ daan daayira wallaahi azim waa lii la may dégg dañ daan daayira dañ daan aye daayira ma togg. maa ko doon aye togg ba pare yaa ngi dégg. bàyyil leen ko fa dem réunion wallaahi azim. réunion Pastef boobu xam na li may xeex boobu dama koo xam. parfois ñu tooñ ma wokkante ma bon ñu ma doon jàppale nag mais parfois ñu wokkante ma tooñ ma ne ma saa day politique de. xam nga boobu maa ngi xam en âme et conscience que ne aw askan moo nekk ci danger parce que boobu maa ngi am information yu bëri ci pétrole bi parce que maa ngi bokkoon ci collectif pour le recouvrement des avoirs pétroliers miniers du Sénégal. Sonko mi ngi ci woon y avait Aline Gueye y avait pas mal de gens Aline moo ko jiite woon à l'époque bi ñuy déposer plainte yi ci lañ pare pros génnee livre bi. donc boo xamee li nekkoon ci dossier yooyu ci laa ne non lii moom mënumaa toog comme ça di nekk spectateur c'est impossible ça. doo nekk acteur ouais. non mënutuma non loolu c'est pas possible. spectateur mënutuma ko acteur rek comme ni nga wax. donc loolu moo ñu may ñu gën a engagé wu nekk ci ak li ci xew yëpp donc mënuma dugg ci détail yëpp. mais li ma la bëgg a expliquer rek mooy dama bëgg ñiy seetaan ñëpp xam ko te je pense que gënuma leen ko xam sax maanaam jaamu yàlla la wallahi azim jaamu yàlla ku ko gëm jaamu yàlla ku ko gëmul jaamu yàlla te xam nga kañ laa reetaan kontaan dama jëlale yi fi xew yëpp man en tant que murid billaahi gis nga ba ma gisee Diomaye jël kun kaati man dugal ko ci enseignement ci laa xam ne man sama xeex man fii ci laa ne man fii bu fi yemoon neex. képp ku ma mësoon a bàyyi daayira di dem nga may ree di ma wokk. defal naa Serigne Touba loo xamante ni mun doo ko mën a defal la ba muy dee yow. ba ngay dee astaghfirullah lazim. donc loolu tamit na ko pacifier yëpp xam. liggéeyal nañ yàlla foofu loo xamante ni dootuñu ko maanaam contexte la woon
boo xamante ni yaakaaratuma mu amati Sénégal. xam nga lu ma wax contexte la woon moo tax mi ngi mel ni xare Badar rek contexte la woon moo tax ñu ne ñooñu seen jëf moom ci l'islam ñoom ñoo ko ëppale. noonu ñu ëppalee jëf ci l'islam nag man dama jàpp ne ñun patriotes yi ak sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci xeex bi yépp épris de justice noonu la ñu ëppalee jëf ci contexte boobu noonu romb na dootul ñëwaat beneen rek. donc man moo tax loolu pour man gars yi nañ ci bàyyi xel bi ma gisee loolu dama am mbégte lool samay rangoñ daa tuuru parce que dama xam ne man de lépp lu ma mënu ma woon defal sëñ bi lu ëpp lii. mënu ma woon defal yàlla lu ëpp lii. te loolu dinañ ko def incha allah ci yeneen kër yëpp mag ñi parce que Sénégal loolu moo fi nekk képp koo xamante ni am nga mbind moo xamante ni maanaam ñoom dinañ dugg ci yeneen tarix yëpp génnee mbind yi daal di koy teg pour ñu jàng ko parce que ñun loolu lañu. ñun loolu lañu duñu leneen. suñuy nit parce que boo ko jàngul looy def ay Victor Hugo ngay jël. ay Jules Ferry. ay voilà ay gaa yu yàgg yi rek. ay Hérodote Aristote ñooñu ngay wax de. Montaigne ñooñu da nga fi nekk di wax. waaw mais ñun am nañ ay kilifa yu baax yu fi nekk. maam Seydi Hadj Malick Sy ngi fi. maam Abdoulaye Niass. mi ngi fi. gaa yu baax yi maam Amary Ndack Seck ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. du ñu jeex Seydina Issa Laye Seydina Limamou ak ñeneen ak ñeneen. loolu mooy Sénégal. xam nga. ak ñi bokkal réew mi ñëpp te tudduma leen aussi. parce que réew mi loolu la. ate yeeg ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci biir réew mi. loolu mooy Sénégal. ku nekk na gëm li nga gëm jàpp li nga jàpp mais bref loolu parenthèse rek la woon. waaw mais li ma bëgg merci beaucoup li. 5 ministres yi nar a yóbbu assemblée pour yow ñan la damay def nii genre sondage. Moussa Diop moom ci la bokk moom bu Louga. waaw moom da cay bokk parce que lu tax mu ciy bokk mooy man loolu laa jàpp bokk safrala loolu laa jàpp amuma information mais loolu laa jàpp. waa li tax ma jàpp ko non ki nga njëkk a wax sax moom xam lu tax parce que moom boo rappelé moom la Cour des comptes demoon ci di ko seeti yaa ngi dégg di ko saytu ji. mu traité leen de petit magistrat. à l'époque Macky Sall défendre ko nan leen je m'excuse maa ngi jéggal leen loolu wax la. maanaam def na li muy def mais maa ngi jéggalu donc kooku moom yaakaar naa ni maanaam buñ duggee ci ay mbiram moom lu bari dana leer moom tamit. nga ñëw ci waa ji fay. voilà kooku c'est une évidence. yow boo xoolee ministère yi mu jiite yëpp. jiite na affaire transport jiite na affaire force Covid bi moom moo ko jiite woon pour citer boobu rek quoi pour citer ñaari force Covid bi rek déjà affaire ndox mi moo ko jiite woon aussi. mais mooy li Cheikh Tidiane Dièye yor moo ko jiite woon moom tamit ay jamono. donc mais kooku li normal lu kay mooy kooku ñëw def ba pare dem yoonam ñu ne sa waay anamu ñu ne dem na yoonam pare nañ ci allez c'est bon non kooku dañ ko war a woo saytu ko. loolu kay moom je pense que loolu du problème. te dañ ko épinglé attention. parce que moom Mimi Touré moom bi ko Mimi waxee loolu bi mu demee justice daf ko débouté moom. daf ko fayloo sax ay dépens maanaam temps bi mu leen perteloo léegi loolu noonu moom mu frais yooyu moo ko fay. pour wan ko ne ko effectivement li Mimi Touré doon wax dëgg la. xam nga. nga ñëw ci kan ci mooy je suis désolé mais Amadou Ba le ministre l'ex-ministre des finances. mais est-ce que Pape Malick Ndour moom rapport daf ko épinglé est-ce que Pape Malick Ndour. en tout cas li ma xam mooy moom bi mi ngi woon ci Prodac bi. loolu moom mooy lu wóor léegi nag. je pense que bi Mame Mbaye Niang génnee moom ci la ñëw. waaw loolu léegi rapport bu njëkk bi yaakaar naa ni moom concerné wu ko. non ki dëkk Fouta la moom moo ci bokk ki ñu jàppoon affaire ñebbe yi kii. Cheikh Omar Anne waaw. Cheikh Omar Anne. voilà mais boobu nag mi ngi nekkoon CROUS. boobu sax nekkul haute cour de justice moo koy traité. dossier boobu noonu. dossier boobu parce que nekkuloon ministre jamono boobu. nekkuloon ministre boobu il était directeur de CROUS de man CROUS.
mooy bi nekk nu tuddati waay ñu koy tudd kuddu. kuddu waaw mais tey xam naa ne patriote bi pôle bi judiciaire waxee jàpp nañu pour l'instant kaso bi 260 et quelques personnes yi xanaa nag foofu nag patriote war nañ xam ne ñi ngi liggéey ñoo boolewul dara ki wax toujours moo ko samay vidéo toujours man leen justice bi mi ngi liggéey man leen yéen nit ñu fës ñi ngeen xam patriote moom fekk jàpp ñu woon Abdou Nguer patriote quoi fekk jàpp ñu woon Abdou Nguer rek ñoom fi ñu doon ni seen yoon nekk ci justice bi mais justice baa ngi jàpp surtout lu jëm ci alalu askan bi 260 quelques personnes 15 milliards nga récupéré ko plus de ñaata voiture ak ñaata kër titre foncier nga jàpp ko juste pôle judiciaire bi beneen côté bi tam ñi ngi jàpp liggéey seen liggéey te jàpp bi nekkul ak à Dakar Saint-Louis Thiès ñëpp ñu fa nekk ci ay structure nekk ay def ay toj parquet yëpp ñu ngi def seen liggéey normalement mais peut-être toujours pour ñoom justice bi dox parce que ñoom pour ñoom ñi ne ci télé bi di wax ci Ousmane Sonko rek lañu war a jàpp xamuñ ni ñooñu gars yi seetaan ñu leen sax gars yi ñoom ñu ngi ci alalu Sénégal bi ñu sàcc. ba pare xam nga non lu amam solo ngi ni nga wax xam nga boo xoolee gis nga patriote yi. macha allah yàlla daf leen jox doole. ndax doole ji d'abord mooy dëggu gis nga nit su dëggoo rek am na doole déjà même su nekkee benn nit. yàlla dogal ñu dëggu ba pare nekk mbooloo. macha allah donc kooku am nga doole léegi nag doole boo ko yoree. ñaar nga ci mën a def. muy lor ci. war nga lor ci sa bopp lor ci nit wala lor ci ki nga jàkkaarloo war nga lor ci sa bopp. léegi nag soo xoolee bu dee maanaam taxaw nañ xeex donc foofu utiliser nañ doole bi vraiment positivement mais bu nekkente ne beneen côté bi mooy li damay wax li kii doon wax rek ñu ne sëñ bi dafa ne woon maanaam yoon bi ñàkk na ko ba noppi. léegi nag. maanaam li koy yàq moom mënut a jóge ci biir mais ci biir ñàkk bi rek la bëgg a nekk la mën a nekk. loolu mooy patriote yi. patriote yi li leen mën a yàqal. ci seen biir la nekk. ci suñu biir ñun patriote la nekk. mais du menace extérieure. ñiy jàkkaarloog ñun di ñu wax. boo xoolee ni ñuy waxee ak ñun ngay xam ne ñeme. am moo tax man tout le temps damay wax ne. war nañu def ay formation en ligne comme ñi ngay def nii par exemple. di wax di sensibiliser di wax ak gars yi. parce que am na ci ñoo xamante ni bon suñu jeune frère lañ xam nga lu donc ñooñu xam naa ne yéene yu rafet lañ am. mais dafay baax ñuy wax ak ñoom suñuy wax ak ñoom man moo tax saa yu ma gisee yu mel noonu maa ngi doon gis ngay génn di wax tout le temps di leen calmer di calmer. man tamit maa ngi doon génn di calmer. parce que gis nga Moussa on a beau dire mun nañ wax lu ñu neex. mais wallahi azim gis nga justice bu gaaw loolu je le répète encore. gis nga justice bu gaaw mel ni fit ba pare baax man musuma koo gis. xoolal waxuma amul mais ku ko gis rek indil ma ko aw ma problème pour nangu ko man aw ma je n'ai aucun problème. pour nangu loolu. gis nga justice dafa am loo xamante ni bu fekkente ne mënta ñàkk mu gaaw loolu justice daf ko définir li mënta ñàkk mu gaaw justice dane lii de mënta ñàkk mu gaaw. yaa ngi dégg mal musique mënta ñàkk mu gaaw léegi nañ ko gaawal. loolu mooy lan moo tax justice indi référé. beneen bi tamit ñu ne ma par exemple man mun naa ko contester de façon très sérieuse am naa lu ma teg ci taabal ji loo xam ne mën nañ cee sukkandiku juge bi daan ne arrêté yow arrêté taxawal gaaw bul tojagum ndax sa waay lii mooy woon daa mel ni loolu la. xam nga lu ma la wala lii de soo ko defee diw mën naa ñàkk liggéeyam te lii mu ma indil dëgër na léegi naa ci jàppandi kon taxawal loolu xeet yu mel noonu daal. xam nga la boo xoolee Sénégal sax am na yeneen conditions yoo xam ne peut-être maîtriser wu ma ko quoi man droit français laa gën a maîtriser que droit Sénégal mais benn la rek quoi copie-coller la day am ay quelques changements rek mais copie-coller la mais li ma la mën a expliquer moom mooy loolu moo tax maanaam boo gisee fu ñu bëgg a gaawal rek. ci côté boobu lañ koy dugal référé. Jean-Michel boo xoolee bi mu defee dafa def benn recours. ñu koy étudier mu yàkkamti. daal di def benn référé. ñu ne ko non condition référé yi dajewul daal di koy rejeté xam nga ci la gars yi doon profité naan. kontaan. waaw kontaan naan dañ ko débouté alors que débouté wuñ ko. référé bi donc lañ ne ko non mën naa xaar li ngay wax ne daa yàkkamtiwul mën naa xaar.
parce que condition yi ciy daje pour ñu ne dafa yàkkamti amu ci. foofu da ngay gis ne justice day baral. parce que condition yi am na mais bu dul loolu justice day toog càmbar jël temps am. jël temps am nag comme ni ko président Ousmane Sonko waxee keroog àggul ci muy dem ba délai de prescription yi di jeex non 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 loolu sañu ko. sañu ko sañul toog rek jël temps am parce que je suis le juge damay toog ba heure bu ma neexee ma juger non loolu amu ko. mais aussi du ñëw fekk dossier rek kërëng-kërëng rek dem. loolu amul donc justice dañ ko desee tàmm Sénégal loolu mooy wax ji ku la ko mën a wax dañ koo xamul. loolu la liñ xam mooy benn waaye bu jiite jàpp indi ay procureur am jàppal ma diw tëjal ma jàppal ma diw tëjal ma jàppal ma diw tëjal ma. mais li nga xam ne moo wér te wóor mooy ne gis nga plat bu weex boobu président Diomaye di wax lii da cee bokk. lii nag bu ci bokkee mi ngi aju ci par exemple ñun patriotes yi nga xamante ni parfois yenn yi duñ ko mën a xaar duñ ko mën a muñ. mais da nga koy muñ. justice parce que justice mi ngi liggéey te temps ni muy demee yow rythme bi nga bëgg mënu koo demee c'est pas possible. mi ngi dem nag te tamit li war a nekk objectifu justice effectivement président Sonko wax na ko li war a nekk objectif am mooy même président Diomaye wax na ko sauf que man damay relativiser li war a nekk objectif am mooy mu doxee ni ko nit ñi bëggee par exemple bu fekkoon justice bu doxee comme ñun ni ñu bëggee du juum kon justice noonu la war a doxee. maanaam tey jii man su ma nit romboon ngàdd ma damay gestu rek ngàdd ko xam nga wala léegi nag su ma nit romboon ngàdd ma léegi équivalence bi ma ne xaaral ma dem ci su ma demee justice mu àtte ma tout de suite. loolu justice mënu ko def day juum moo tax may wax nañu relativiser foofu loolu laa fay wax quoi. donte d'accord naa ne justice dafa ci ñun ñoo ko tax a jóg. donc dafa war a doxee ñun niñ ko xamante ni noonu lañ ko loolu la war a def. mais réalité yi moo mel noo xamante ni loolu moo mënul nekk. luñ ko bëgg loolu mënul nekk. faaw ab xaar dana ci am. léegi lan mooy affaire bi mooy nañu fexe ba combiner justice ak li ñuy def bu mu ñu yàqal li ñuy def. justice bi man dama gëm na dafay dox. parce que li tax ma gëm na dafay dox mooy ñi ma xam ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi dama leen xam. wóolu leen ñu am lu ñu tànn la ñu tànn nag. man du ma kenn mënul dugal sama bopp mi ngi mel ni Ousmane Diagne. kenn mënul dugal sama bopp ne Ousmane Diagne tey day ñëw koo xam ne teguñu la benn pression nga ne da ngay jalgati par exemple loolu kenn mënu ko dugal sama bopp. ndax bañ koy teg pression boobu jalgatiwul. waa léegi man buñ ko tegul pression mais kooku kay loolu kay mënul nekk. donc moo tax ma wóolu ko nag man loolu dama ko wóolu. parce que dafa am jamono yi li naan bi àll bi dee tàkk kenn ñemewu fi. Ousmane Diagne moo fi nekkoon. te boobu le président Ousmane Sonko sama président mi ngi bëgg ku ko instruiral ay plainte am. Ousmane Diagne taxaw ne da koy instruire. loolu du ma ko fàtte moom loolu. lu am solo la. te patriote dañ ci war a bàyyi xel. ñu ko frigo ñu bëri xamuñu ko sax li nga xam ne ñu ko frigo merci beaucoup. xam nga donc looloo tax président Ousmane Sonko ak président Diomaye tànn ko ñoom xam nañ li tax ñu tànn ko. moo tax man tout le temps dama naan ñoom xam nga ñoom am nañ levier mais dañu nekk ay garmi man connaissant Ousmane Sonko xam naa ne garmi la man je le connais. xam naa ne bi muy wax di yóoxu mënoon naa joxe instruction waa ji ne ko defal nangam. ndax waa ji moom Sonko moom mooy chef de parquet. à travers son ministre de la justice. mais ngarmi gu nekk ci moom. moo tax deful loolu. mais aussi man li may wax rek souvent mooy que ne commentaire moom ñun ñoo ko moom. ñun ñoo moom commentaire. mais ñoom kii dafa yor décret kii yor mën a def dara tamit am na ay pouvoir ñoom ñaar ñëpp am na ay pouvoir. donc kii moo yor parquet bi kee tam dafa yor décret. mais parquet bi ñoom ñaar ko yor mën nga ko waxee noonu rek. bu fekkee man dossier dafa war a gaawul man je donne une instruction ne leen dossier bi gaaw. magistrat yi nga xam ne ñoom ñooy toog di àtte nag moom awma ci ñoom loxo. waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko. te loolu ñu ngi koy rafetlu. mënuñu leen fay ñoom seen liggéey li ñuy def noonu. ñoom muy président Ousmane Sonko président Diomaye. mënuñu leen fay indépendance biñ ñu indil ci justice loolu mënuñu leen ko fay te duñ leen ko mën a fay ba mukk. ndax bu leen neexoon ñu fal leen ñu toog daan ne
ñii lañ koy defee wala naa bu boobaa tamit comme li may wax rek dañuy fii la ñuy nekk di jooy jëmale suba xaaraat ay 5 ans ak ay 10 ans ak xam nga sonnaat mu nekk éternel recommencement. donc dañ leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay bii nii moo tax may waxaat patriotes yi ne leen ngeen dimbali ñii leen fal parce que difficulté bi ngeen leen di teg mooy bu ngeen yóoxoo justice ñoom dañ leen a bëgg. président Ousmane Sonko dara feesul bëtam. askanu Sénégal dong la bëgg. man dama ko xam bu baax. dara feesul bëtam. booy bi gën a néew doole taxaw ñu maanaam yóoxu moo kooku la gën a gis que borom daraja bi taxaw fële. te nekk nit ku dëng ku jubati. ragalul yàlla. xam nga li ma wax. donc moo tax kooku su nekkoon ci xeex bi yuuxu xeex ba sonn. tey mu ñëw daan ne wuy man justice bi gisaguma ci sama bopp parce que dafa yeex nangam. effectivement ñoom faw dinañ am lu leen metti parce que ñoom bëgguñu loolu. ñoom li ñu bëgg mooy li taxoon ñu fal leen bu ñu gesoo gis ñi nga xamante ni ñoo leen fal di kontaan. parce que amuñu beneen taxawaay nag bu dul loolu. beneen taxawaay gis nga ni ñu sévère ci seen personne du moom ñoom ñaar gis nga sévérité bi ñu am ci seen personne. maanaam loo xamante ni ñoom mën nañ ko jël sax da ngay gis duñ ko jël. par exemple su ma la joxee exemple rek mooy justice bi rek déjà nga gis ne moom le président Ousmane Sonko dafa maanaam mënoon na dès le début. su ne bëreet ne ministre de la justice allez jëlal ma dossier sangam toppal ma leen point daal di ay xool géej. su ko defee enfreindrewul benn loi ci yoonam la nekk mais ngar mi gu nekk ci moom ak sévérité bu muy sévère ci personne am ak jàngale bu mu bëgg a jàngale moo waral mu def loolu ba yu bari nii yenn yu bari sax am nii moo tax daal may wax patriote yi ne leen vraiment xam leen ne ñiy tànn nañ lu baax li ci des nañ seetaan ñoom bu ñu demee ba gis ne lii jëmul kër ñoom dinañ ci jóg jarul wax sax nañ leen ànd ak ñoom gunge leen ñu protéger le ministre parce que il a besoin de ça parce que ñi mu jàkkaarlool moo tax ñun nañ ko protéger ah oui bandi yi mu jàkkaarlool ñun rek ñoo ko mën a protéger moo tax nañ ko protéger ànd ak moom dooleel ko man loolu laa gëm parce que mënumaa gëm ne dafa juboon démb tey mu ñëw dëng mënul nekk bu fekkee dafa dëng tey rek kon jub biñ ko doon jiiñ dañ ko doon jiiñ rek mais musu koo nekk man loolu laa gëm parce que ba ma xoolee président Ousmane Sonko loolu laa xool ci moom gis ko dama koo seetlu ba setantal am na anecdote yoo xam ne mënu ma ko war ne télévision sama digganteeg moom parce que man dama nekk nit ku compliqué koo xamante ni maanaam balaa maa dugg ci dara dama koy xool ba setantal ko ba mu leer nañ loolu ma jàngat ci moom parce que Sëñ Bay Jaxate moo ma jàngal ne ma gaaw a dugg baaxul ndax te gaaw a dugg lu mu bon gaaw a génn ko yées loolu nag laa démarche boobu laa utiliser ci di ko seetlu ba ànd ak moom nii moo tax man mënatuma wax ci moom loo xamante ni safaan la mënu nekk parce que damaa xam nga xam fekkee waaw damaa xam fekkee lu bare moo tax patriote daal na ngeen xam ne am ngeen jackpot macha allah jackpot moom bu ngeen bëggee dëgg am ngeen jackpot de barke rasulullah jackpot bi lañ teb bi ñun patriote yi ba pare waa Sénégal teb bi tamit jackpot bi à travers ñun patriote yi léegi nag jackpot moom mooy prix bi gën a rëy soo ko amee jeex na amatoo looy namatoo dara ñun namatuñu dara ndax samay crainte ñun suñuy crainte lenn rek la mooy ki nga xamante ni moom la ñu fal te gis na daal kii daal sa waay mi ngi gas na fee pax mi ngi ciy def am na lu mu ciy def di ko suul ñuy tiit suñu xel du dal affaire yooyu mais koo xam ne foo ko séenee mi ngi il est toujours exemplaire foo ko gis il est toujours exemplaire matin midi soir bëggul def dara lu ñu koy xeebee merci Dieu te loolu dama koy wax aussi bien pour le président Ousmane Sonko que notre président de la République Diomaye Bassirou Diomaye est un homme très sérieux extrêmement sérieux laa lay wax nii
Sonko xam na ko bu baax. ndax boo xoolee bi mu koy tànn boobu boobu xam nga Diomaye xam nga boobu gars yi mënoon nañu ko ne parce que mi ngi woon ci kaso bi mënoon nañu wut ay affaire ñu ko taxal am na ñu fi ñeneen ñu fi nekkoon xeebu ma leen nag. dara taxaluñu leen dara mais premier choix président Diomaye la ko def. Diomaye nag nit ku am taxawaay la. ku am ku macha allah. li ci Sonko wax yëpp. li ci Sonko wax day doy sëkk. waaw li ci Sonko wax doy na sëkk. te yaakaar naa tous les jours ñu ngi koy gis. rusloo woogul président Ousmane Sonko. te du ko rusloo incha allah rabbi. moo tax ma ne patriote yi nañ xam ne ñun am nañ jackpot wallahi azim. jackpot la ñu téye suñu loxo bi. léegi nag nañ leen gunge ànd ak ñoom. li ñuy liggéey ñu koy fësal. parce que ils sont en train de faire un travail extraordinaire jamais vu au Sénégal. xoolal ma keroog Mabouba Diagne xam autosuffisant nañ ci wàllu pomme de terre xam naa sama mbokk nduréen yi dinañ kontaan trop pomme de terre ak soble. mais loolu musul am Sénégal li may wax nag ku la dikk nu ko xeeti ku la jox ndékki bu la diggee añ. ak reer da nga koy gëm. moo tax man damay wax ne nañ leen jàppale te yeneen a ngi ñëw yeneen. yoo xamante ni maanaam mi ngi ci yoon bi di ñëw te patriote dañ ci teg seen bët. parce que ñi ngi ko séqal ñoo am volonté gis nga énergie bi gars yi niñ ci commencé def am na yeneen yoo xamante ni sax mënu ma ko tudd fii. dama leen di bàyyi damay bàyyi ba mu ñëw yooyu dina ñëw. gars yi ciy def liggéey bu extraordinaire. en sous-sol underground. wallahi gars yi ciy def liggéey bu extraordinaire. ci négociation yi. ci wàllu pétrole beeg gaz bi. négociation yi déjà ñu ngi ciy def liggéey bu extraordinaire ci am volonté def gaz to power. gaz to power bon xam naa pour ñi nga xamante ni peut-être xëy na xamuñu luy loolu mooy maanaam jël gaz def ko courant directement. jël gaz def ko courant directement te du am ay intermédiaires yu extraordinaire amul benn coût. loolu mooy wàccee affaire bi bu ko defee boo leen déggee 40% yooyu ministre bi doon wax safrala 40 francs yooyu ministre bi doon wax foofu lañ bëgg a dem. donc man vraiment j'ai la tête tranquille man kay kéemaan la sëñ bi sëñ Moussa. moo tax man patriote yi bu ñu inquiété wu bu ñu tiit. wallahi yàlla moo farak ñun ba pare. wallahi projet bi justice rek lañ doon jooy. justice lañ doon jooy mais gis nga justice communication bi ci amul woon la quand communication bi ci manqué woon la yi am ni li ñu yëg nii tey ñoom xamuñu ko woon te pourtant justice baa ngi def liggéey bu rëy. voilà merci beaucoup loolu la mais aussi xam nga communication bi man stratégie bi ni ñu utiliser nii c'est vrai que au début doon naa wax naan mais justice la moo tax génnuñu pour wax rek ne serait-ce que pour wax mais xam nga buñ la dénkee dara. en septembre su ma juumul pôle judiciaire financier ci lañ ko teg su ma juumul. boo xoolee ay kii matagul ay 8 mois la affaire yooyu su ma juumul xaw ma 8 mois. waaw loolu ñu jox la ay dossiers yu bëri roñee dossiers yi nekk Sénégal yëpp yi ëpp 50 millions yëpp ñu indil la ko foofu tegal la ko. léegi te seen liggéey dina gën a luura. gis nga bu ñu parce que OFNAC bu ñu ko réformer ba pare enrichissement illicite fa lañ koy yóbbu. bu ñu ko fa yóbbu dana gën a diis. léegi ñu jox la dossiers yooyu yëpp vraiment boo nekkee nit ku sérieux war nga mën a jël sa temps càmbar ko ba boo génnee loo ci wax kenn du ko dindi. man loolu laa gis ne moom lañ def nii tey. man tey jii non loolu la man loolu laa gis loolu lañ def parce que boo xoolee bi ñu génnee dañoo leeral tey sénégalais yi gars yi ñëpp a féex ñëpp la seen xol yi féex. képp ku bëgg dëgg. ñi bëggul dëgg rek ñoo tiit fi mu ne nii. ñi bëggul dëgg rek ñooy ràpp. ñi nga xam ne 12e poste rek moo leen ñooy tiit nii mais gis nga. gis nga ñiy consigné xaalis bu ñu moomul nii. ñooñu am na beneen xam nga wax naa la enrichissement illicite. ñooñu loolu day ñëw seen kaw léegi. enrichissement illicite boobu soo gisee gars yi mënuñu ko laal parce que OFNAC lañ ko yóbbu.
boo gisee Mansour Faye début bi ñuy soog a kii noonu bi ñuy soog a arrêté pare nguur gi xam nga dafa dem foofu noonu OFNAC dugg génn yor ay dossier am di kii nii mel ni genre mel ni dafa jub daal dafa dem defaat déclaration de patrimoine de sortie pour wane ne gis nga man lii laa amoon am naa lii léegi OFNAC topp ma dara ay ca maa ngi nii di dem xam nga loolu la doon insinuer loolu la bëggoon woon nit ñi boobu ñoom teg nañ seen i stratégie Macky Sall moo yóbbu foofu affaire yi teg seen i stratégie jox OFNAC comme ni ko sa waay waxee sànq vraiment toj na ko tojun bu leer jox OFNAC doole joo xamante ni OFNAC musu ko am. OFNAC mel ni juridiction. daf ko jox ay pouvoir juridictionnel yoo xamante ni OFNAC mun na substituer wu ci place kii. procureur. di def ay liggéey boo xamante ni juridiction yi ñoom ñoo ko war a def. léegi nag loolu noonu suñ ko dindee suñ ko dindee. léegi enrichissement illicite bi dañ koy yóbbu pôle judiciaire financier. gis nga buñ ko fa yóbboo gis nga gars yi nga gis ñu consigné lu ñu amul ñëpp boo boobaa dañ leen mën a topp ci loolu. maanaam rëcc mënul am léegi xaalis bi yow foo ko jëlee. ngay xiin yi ñun la ñu waxal foo ko jëlee parce que sa salaire gis nañ ne nii la dem comme yi fi daan am rek. sauf que fii nii différence bi ak CREI yi moom mooy ne bii nii da ngay mën a def appel bii nii moom bu ñu la ci daanee mën nga defaat appel te loolu lu baax la. mais CREI yi bu ñu la mësaan daan doo def appel parce que cour la woon quoi. xam nga bii nag dafa am ñaari am na niveau yëpp quoi. première instance appel après day dem cassation. donc. mu nekk day dem pourvoi léegi mu nekk loo xamante ni maanaam lu am solo la moo tax ñi ngay gis ñuy consigner nga naan bon kii lu mu consigner moomu ko wala nangam. xaw ma ñoom ni ñu koy lijjantee mais ce qui est sûr et certain mooy li mu consigner te moomu ko. après buñ ñëwaatee. kii pôle judiciaire financier dina dal ci kawam. buñ transférer compétence yi nekkoon CREI yi te ñu yóbbu ko OFNAC. léegi bu ñu ko jëlaatee yóbbu ko pôle judiciaire financier ñu commencé leen woo benn par benn nag boobu mooy gën a takkarnaase. waaw boobu moom mooy gën a takkarnaase. moo tax daal sëñ Moussa. xam naa ni xaw na guddi. laa yi ne 3 heures. yam nag. Amadou Ba ku mel ne Amadou Ba ñëw ci am. bu ko tegoon ci loxo yi ñoo xam même méthode bi la Amadou parce que Amadou Ba même bu dee xam na circuit bu di ko day continuer rek. day continuer du dellu ginnaaw. day continuer ci maquillage bi rek. day continuer day def yàlla nañu ci yàlla musal day def mandat nga xëy Sénégal dugg ci banqueroute doo comprendre. moo tax. je pense que dëgg la at mu njëkk mi dana metti nangam mais bu en tout cas bu Sénégalais yi àndee takku jub rawatina. parce que am na lu bari en tout cas ñu nekk ci yenn kii da nga gis loo xam nit ñi ñeme woon nañ ko ñemeetuñ ko loolu rek da lay encouragé. am na loo xam ni nit ñi. ñeme woon nañ ko. rawatina ñu nekk ci administration bi ñemeetuñ ko. man loolu moom man remarqué naa ko. ci sama liggéey yoo xam nit ñi ñeme woon nañ yenn mbir yi rawatina lu jëm ci wàllu laaj xaalis ak ger. am na ñoo xam ne ñemeetuñ ko ci yenn secteurs yoo xam ne man xam naa ko loolu rek loolu buñ ko réglé Sénégal réglé problème bi yëpp. corruption. buñ ko réglé Sénégal réglé problème bi yëpp. te je pense que am na ñoo xam ne ñemeetuñ jël yenn engagement yi ñu doon jël. ñemeetuñ koo jël loolu moom lu ku xam-xam nga ko. waaw ku xam-xam nga ko te loolu je pense que buñu réglé problème boobu. réglé problème bi parce que Sénégalais day liggéey ba sonn waaye li problème am mooy foo dem guerre joxe nangam na loolu mooy suñu problème. je pense que te loolu buñu réglé problème boobu te ñu ba li ma wax léegi rek ñu baree bari ñemeetuñ jël yenn engagement yi ñu doon jël. ñemeetuñ koo jël. je pense que moo tax li président Ousmane Sonko wax rek problème mu gouvernance mooy suñu problème. administration Sénégal mooy suñu problème buñ ko réglé yeneen problème yëpp ay problème yu ndaw la. moo tax am naa ne liggéey bu mel bi ngay def tamit ñu baree bari di ko def di yee nit ñi. di woo ni waxtaan yu mel ni nit ñi di waxtaan dimbali nañu bari. je pense que yéen ñi nga xam ne yéen en tout cas porté woon seen projet ba mu agsi fii wóoru ngeen a dëgg ñu bari wóoruñoo dikk rek toog comme ni ko ñeen defe ne ñun de agsi nañu au pouvoir nii nga def nii la ñëpp war a def di gën a yee nit ñi parce que Sénégal doo bëgg a wax presse bi samay xarit lañ doo bëgg a wax mais da ngay xëy da ngay rus
boo tiimee presse bi da ngay rus. da ngay gis loo da nga naan lii lu mu doon. moo tax liggéey yu mel na yéen ñi ngeen di def nii. je pense que participer ngeen ci dimbali kilifa yi ñu ñëw au pouvoir waaye jàpp naan seen liggéey mi ngi doog a commencé. ngir jàppale leen nag ci communication bii ngeen def. ci lii ngeen def parce que fii ngeen nekk moo ëpp doole. fa la nit ñi di gën a xool parce que man maa ngi doog a waxtaan ak yow nii mais dama doon seetaan. rawatina chaque jour. dama doon seetaan rawatina analyse yi ngay def si jàkkaarloog nanga yu mel noonu day dimbali nit ñi da leen di yee. mais su ma waxaat dara ci justice est-ce que daaw moo ba dara ba pare yow nga xam ne yow nga war a ko déggee. man kay dama doon déglu wax dëgg yàlla xaw ma mais dama doon déglu analyse yi nga doon def chaque jour dama doon déglu man comme vidéo yi rek laa doon xool bëccëg. doon ma ko seetaan direct mais dama doon xool vidéo yi gars yi doon dugal ci Facebook bi di ko dugal ci TikTok bi chaque jour rawatina yi nga doon wax ci jàkkaarloog nangam ma ne liggéey bii day sa waay ji def en tout cas waroon nga ciy bëri morom moo tax bi ma waxee waxtaan bi rek ma ne lu métti damay ñëw ñu waxtaan ndax wax dëgg yàlla. il faut ñu koy faral bu affaire bi commencé jamono yooyu noonu ñu bokkoon groupe. mais dama daan xaar yow nga wax mais soo waxee dama daan jël say wax ko mbooloo. ndeysaan. boo ko tojee ba jël li nga toj ñëw jël ko mbooloo man xam naa ni. xam naa ci loolu loolu xaar nga wax bu dara amee rek ñu may laaj damay xaar yow nga wax. loolu seen. soo ko après ma déglu ko après daal di koy jàllalewaat yow laa ko daan jëlee. seen liggéey ànd yàgg naa topp sa audio ko transfert waat ko. tout à fait moo tax bi ma envoyé message bi nga waxee rek laa ni lu métti damay ñëw ñu waxtaan ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. dëkk bi ñun ñëpp ñoo war a jàpp bu kenn jàpp ni rek di war a dem bàyyi keneen ñëpp ci war a jàpp. ñëpp te tey la war a gën a tey la war a gën a doon. dëgg la at yére dañ ko doon def nit ñi ko doon def dañ ko doon def ak fitna ak njàqare bu metti léegi nag moom liggéey mën nga ko def ak dal loolu mooy avantage bi je pense que maa ngi ziar gars yi seetaan ñëpp ñoom na seen maa ngi ziar ñoom ñëpp maa ngi kontaan gars yi wax dëgg yàlla ñoom itam sa gars yi macha allah daal wax dëgg yàlla fii moom dinaa fi gën di ñëw ndax gars yi baax laa fi gis maa ngi gis ñoo xam ne dèjà xam naa leen. waaw ñuy commenté rek ñoo xam ne xam naa leen bu baax a baax. lii rek mooy wane liggéey bi am na solo. ndax am na ñoo xam gis ñoo xam yaakaar moon dinañ xoole ba heure bii. maa ngi gis sama gaa yoo xam ne ma ngoo gaa yoo xam ne xam naa leen bu baax dañ may la ñuy faral di jokkoo defoon naan duñ xoole ba heure bii. waaw gars yi de waaw ñu mel ne man ñu gaaw a nelaw ñoo xam defoon naan duñ xoole baa ngi leen gis ñëw fii di seetaan ça veut dire que li ngay indi fii am na njariñ. ndax liggéey bi ngay indi fii am na njariñ. li ma gis nii moom. defoon boo léegi dama koy préparé te bu ko defee rawatina nag bu tombeek ay nga xam bu tombeek ay weekend dama koy préparé nga xam ni bu ma xëyee du ma kii ma ne ci. incha allah gën a ñëw ñu waxtaan ndax wax dëgg yàlla. ma ngoog bu soobee yàlla nga xam ne nit ñi dañu xëy bëgg nañ justice bëgg nañ yoon mais xamuñu ko. xamuñu ko nga mayoo ma rendre hommage maître Khoureychi Ba ñaanal ko. wallahi nit ku baax. nit ku baax ku bëgg Ousmane Sonko ci li ma xam ku ko yéene. yàlla xam na ko. billahi ku bëgg Ousmane Sonko ku ko yéene ci lu ma xam. nit ku heure dama ko doon woo ci jamono jooju. fu ma ko woowee ci sensé damay jël bu nekkee projet damaa nekk projet su génnee woowaat ma ci jamono boobu. sama benn jigéen moom mettroon en contact ak moom ci jamono boobu ci mbir yi yom xewee. ñu waxtaan ci ma wax ko ci li ma ko xam li ma ci xam. mu def ci ay jéego tamit. loo xam ne xëy na mënu ma ko wax ci internet bi. mu def ci ay jéego yu ma xam taxaw ci taxawaay boo xam ni dama gis ni kii ku mu yéene la. wallahi kon dinaa ko bu ma nekkee fii dinaa ko rendre hommage ñaanal ko. dinaa ko ñaanal ko yàlla yërëm ko ku bëgg Sénégal ku bëgg Ousmane Sonko. waaw ku ko bëgg dafa bëgg Sénégal. heure bu ne laa ko doon woo. heure bu ne su ma ko woowee Moustapha wuyu ma bu nekkee tribunal su ma génnee dinaa la woo.
loo Ousmane Sonko lu ma ko fu ma ko envoyé message ni ko met dama la war a wax nangam ci dossier bi nangam mu ni ma xaaral ma woo la WhatsApp. am na benn jour mu ni bi ma koy njëkk mu ni ma bu ma bëggee ñu waxtaan nangam bu ko wax ci téléphone mais boobu dëkk bi rek ni mu mel bëgguma wax ci téléphone ak yu mel noonu. mu ni ma restaurant boo bëgg rek demal foofu nga commandé xaar ma fa ma ñëw ñu waxtaan. ne ko noo garaaw mbir mi da koo jaraloon dafa meloon ne Ousmane Sonko doomam la. xam naa ci dara. loolu dama ci xam dara moo tax bu ma taxawee fii dinaa ko rendre hommage ñaanal ko ñaanal sénégalais yi dégg yëpp ñu ñaanal ko yàlla yërëm ko. ku bëgg réew mi la ku bëggoon lii am ci réew mi am fi la. loolu moom lu ma xam la ndax ki ma mettre en contact ak moom bi mu ko defee taxawaay yi mu ci dox. liggéey bi def ci laa xam ni kii wax dëgg yàlla du avocat rek boo xam ne dafa ñëwoon ñu lay plaider mais daf ci doon jaamu yàlla en fait. loolu laa gis daf ci doon jaamu yàlla. yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu. liggéey bu rafet la def ci dossier Ousmane Sonko ak yeneen moo tax nañu ñaan yàlla lépp doon dëgg rek parce que dama ko wax ay sama xarit yi ma xam ci mbir mu commencé ma waatal leen ci leen yàlla ni leen lii de du mujj fenn ndax du dëgg. dès lors que du dëgg du mujj fenn man na metti. waran toog ay nit bu dossier bi nangam bu ci amee ñu am ñu ma woo nangam Moustapha dossier bi nangam ma ne man de li ma mën a waat booy du dëgg ndax xam na te ci ndey mbili ji laa ko jëlee xam naa du dëgg. tey laa waxtaan Ndeye Khady Ndiaye tey maanaam moom wax nañu pour la première fois on a parlé mais ndaw si ma wax tey yi ma wax léegi su ko wax ci télé bi moom wax nañu parce que lu bëri comprendre ñu ko nekk. li comprendre ñi wallaay mbir mi dafa metti si moom. li ma wax dafa metti maanaam li ma ko wax Pape Alé xam na loo xam ne dinaa la koy expliquer xëy na du doon fii ci kaw ba nga ko mais mbir mi wala genn wàllu mbir mi Ndeye Khady li nga wax rek Ndeye Khady li mu si dund dafa metti li mu ci dund dafa metti ndax fi mu jig ki ko wor daf ko yaakaarul si moom ki ko indil problème daf ko yaakaarul ci moom yàlla xam na ko ki ko indil problème daf ko yaakaarul ci moom indil ko problème boo xam ne yaakaaru ko woon ci lu dul dëgg moo tax Ndeye Khady léegi nii il faut ñu comprendre ko moo tax gars yi bu ma déggee ñu wax ma ne leen da ngeen a comprendre li mu dund rek ba léegi mais li mu dund bien sûr loolu mënul deñ léegi nii loolu mënul deñ wax nañ presque ay une heure de temps mais mënul expliquer ay nit yuñ ko doon yebal ñoom dañu ñëw ba jaxasoo ak moom mais yow nit ñi pression biñ koy teg di ñëw ci këram ak nangam fëgg fii dugg sa buntu kër ñi naan non dafa yàlla moo ko dimbali rek premier maladie li may expliqué tey mais mënoo ko sax comprendre yàlla moo ko dimbali nit ñi buñ comprendre woon li mu dund dinañ xam nit ñi buñ comprendre li mu dund dinañ xam mbir mu metti la dund. mbir mu méttee la dund. peut-être dañu fàttali ko jour bi ñu taxawee tribunal avocat yi taxaw moom kese. ñëpp taxaw ñëpp billaahi mbir mu métti. di tontu Ousmane ñëpp tontu boppam ba pare te mi ngi ëmb. boole koog non yàlla baal juge bi di ko métti tal da ngay taxaw. taxaw joxuma toog mu ni doo toog taxawal. waaw ñu koy saaga teg ci biir bi nekk nii di tudd sa jëkkër di wax yenn wax yi. yëpp mu dékk ko. ñoo xam bu doon ñoom ma dañuy kii daanu. nee na jour boobu noonu traumatisme nee na jour boobu daan traumatisme daan àndal varié wul ci li mu waxoon rek la wax taxaw fi mu taxaw. ba am ndam. amul avocat bu taxaw moom mi taxaw moom la moom taxaw. varié wul benn changé wul dara virgule li mu waxoon la wax. fu ne xëcc nañ ko fa jëmee. da ngay mujj sax yow jaaxal da nga naan te fu ne xëcc nañ ko ndax moom dañ ko doon torturer am na yàlla baal mais yow bu fekkee bu waxee dañ koy dagg dañ ko non peut-être kenn mënul comprendre day wax ñu dagg ko yuuxu ko noppil ku la la di ko def nu métti bu Adji Sarr day wax ñu déglu mu wax lu ko neex ba xotteeku Ndeye Khady bu jëlee kee dagg ko fee wax lii noppil bul wax lii buñ ko waxee wax ju ñagas bu bëggee tontu ñu ni ko doo fi tontoo maanaam genre torture ci ko doo comprendre yow. malgré tout mu génn ci moo tax li nga wax rek il faut nit ñi comprendre xam li mu dundoon xam ni léegi lay doog a sax bu demee ba mbir mi jeex lay doog a sentir mbir mi di doog a ñëw ci moom ndànk-ndànk. moo tax gëm naa ne ñaanal ko daal moom la gën a soxla ka yedd ko ndax nit day fu mu toll ñaanal ko la gën a soxla yedd ko. soxlawul ko yedd. ku xam li nga dund li mu dund li nga xam ne soxlawul ko yedd.
ñi dundoon lu mel noonu am na ñoo xam ne ñi ngi ci beneen niveau am ñoo xam seen xel dem na am ñoo xam nangam ak nangam yàlla da koo dimbali bu mënee toog di wax mën a solu yërëm toog nit ñi di ko seetaan yàlla dimbali na ko daal. waaye am na ñu doon dund loolu ñu ngi ci yeneen niveau. ñu ngi ci yeneen niveau. loolu mooy dëgg moo tax li nga wax rek na ko mbokk yi gën a comprendre te ñaanal ko. gëm naa ne loolu la gën a soxla ñi ko jege encadré ko. mu moytu. ndax li mu dund bu toogee di ko expliquer buy wax dèjà moom buy wax du ànd ak sagom parce que mbir mi day mel ne lu koy dundaat buy wax. waaw loolu nee dafa depuis boobu nee day gaaw a énervé. bien sûr bu commencé wax da nga koy sentir. bu commencé wax day mel ne kuy dundaat mbir mi li muy wax sax moom du ko contrôler. buy wax rek day mel ne kuy dundaat mbir mi day mel ne mi ngi ci même situation bi mu nekkoon. loolu nag ñi koy déglu comprendre luñ ko faaw nit ñi comprendre loolu xam ne kii di wax ni nekkagul ki mu nekkoon. balaa ñu koy mën a juger faaw mu dem ba nekk ki mu nekkoon. te loolu nag feek mbir mu demul nag bañ teg ne le parce que am na li koy gën a metti mooy moom te wax na dëgg moom dafa bëggoon mu dem ba dossier bi jeex kenn du ko tudd kenn tuddatu ko kenn teg ko fële feek loolu amul moom du tranquille ah. waaw feek loolu amul du tranquille moo tax man xaw moo comprendre ma mais je pense que am na ñu naan kenn waru ko kii mais moom comme defoon na appel vraiment mënoon nañ ko dimbali vidéo dossier am. Adji Sarr la ko seqal. moom bu ñëwul ñu vidéo ko dossier mu jeex mu dem. vraiment. delloo ko defoon na appel parce que loolu aussi ci li koy gën a sonal la bokk. waaw delloo ko defoon na appel je pense que mën nañ ko vidéo dossier mu jeex. Adji Sarr bu ñëwul bu bëggee ñëw moom mu ñëw ñoom ñaar ñoo defoon appel. bu bëggee ñëw ñoom ñaar mu ñëw ñu vidéo ko dossier mu jeex daal. mu jeex mu am jàmm parce que loolu bokk na ci li koy travailler tamit. moo tax nit ñi daal nañ ko gën a comprendre. gën ko bañ a dugg ci yenn kay yi ci yenn considération yi parce que nday xaji nag je pense que amul lu muy prouver ci gore moom. waaw gore na gorewul moom wax dëgg yàlla gëw ma ne am na lu mu ciy prouver de ce point de vue. nañ ko gën a comprendre bàyyi ko. ñaanal ko mu génn ci yi mu nekk. waaw li ci des nag moom. nañu bàyyi justice mu def liggéeyam. muy ñoom ñëpp ñu bàyyi justice mu liggéeyam ndax gëm naa ni. ci semaine yi ñu jëm. dana gën a leer mbir yi dina gën a leer. waaw mbir yi dina gën a leer semaine yi ñu jëm te soreetul dafa mel